ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte yëpp ma dindi ko ba mu set parce que ay mag dañuy toog di la seetaan ngay dagg di wax yu ñaaw di kii yenn saa yi nag ma dagg parce que waaw nit day yéeg dagg ma dagg parce que damaa mer mais du tout le temps essayer contrôler wu nit matul gis nga Rox ma chérie bu fekkee sa liggéey bii ngay def parce que liggéey bi ngay def dafa métti dem di sëgg ci ay taatu màggetu tubaab di leen laab dafa métti yow sa nee nga man màgget laa sëyal ok c'est bien màgget laa sëyal nangu naa waaye yow tam sëy nga ak màgget yow tam sëy nga ak màgget boo sëggee ci tuunu màgget googu. ngeen baal ma développé wu am na ku bind ci commentaire aide-soignante soxla ngay am niveau bac bien sûr aide-soignante bi spécialisé waxuñu ñi amul diplôme dafa am ñi am diplôme ñoo xam ne ñi amuñu diplôme ñoo xam ne ay ambulance lañu xama kii ñoo xam ne dañuy liggéey sans diplôme Europe bi métier boo mën a da ngay am diplôme loolu c'est jamono ba posé amul benn doomu aadama fomp sax da ngay am diplôme fomp rax ndax sax da ngay am diplôme far fos ñu neex la mu naqari la. sama micro te Rox lii la soxla et c'est quoi ce délire. pourquoi ngeen tëj sama micro te Rox lii la soxla oh. léegi débat bu leen ko tamit. waaw dina ma bàyyi ma développé ab ma wàcc ma jaar doom baal ma. bu dee fête yaa ngi liggéey bu dee 30 décembre yaa ngi liggéey suñuy di nelaw yaa ngi liggéey bu amoo benn jour de repos comme ñoom dañ la war a respecté jox leen seen cër parce que loolu métier bu noble la ak foo mën ne ci at ndax li aide-soignante pour nga am liggéey dafay difficile pour nga am ko bu njëkk ba nga mënoon nga liggéey ñu jël la mooy badante yi ñu ne Italie sans diplôme mais mosoo gis benn aide-soignante bu liggéey ci maison de repos yi te amoo diplôme ci table bi kon moom xamul li muy wax nañu bàyyi di xas métier doomu aadama parce que y a pas de sous-métier gis nga liggéey boo mën a liggéey nga ci sutura sa bopp di ci am xaalis dañ ci war a sant moom ndax loolu moom loolu mooy sa ñaq amul benn liggéey muy war a toroxal doomu aadama ndax soo liggéeylu moo gën nga nekk ci mbedd bi di ñaan xaalis di tàllal loxo wala dem di cagatu kon su ñëwee su xalaatee moom day xas aide-soignante bien vrai que li muy wax ak li muy def je suis pas d'accord ndax déjà dafa am benn perversité boo xam ne da ko dugal société sénégalais te amul kenn ku ko arrêté ba mu commencé di wax ay waxu aide-soignante ñoom ci intensivité de liggéey aide-soignante ñoom ci hôpital yi aide-soignante ñoom ci ñi am Alzheimer aide-soignante ñoom ci ñi naax aide-soignante ñoom ci ñoo xam ne le palliative vaude ñi nekk ci dernier moment de la vie nañu respecté nit ku nekk liggéey bi nga am respecté doomu aadama mën nga xuloo Rox nag mais nga bàyyi aide-soignante parce que aide-soignante defuñu la dara loo xam ne war nga leen xas ndax aide-soignante du xaste liggéey la liggéey bu noble la te ku ci nekk yaa ngi ciy féete di ci am sa xaalis te amul kenn fëggoo benn buntu jàmm na ma xaalis dama fay ma sama soxla kon képp ku ne ci diaspora bi xam nañ li may wax. c'est bon comme nañu bàyyi di xaste. dëgg la fii mais bàyyi di liggéey bi ngay def dafa métti. ok jërëjëf dem di guddi na merci ci ay taatu màggetu tubaab di leen laab dafa métti. merci beaucoup Rox yow nee nga man màgget laa sëyal ok c'est bien màgget laa sëyal nangu naa waaye yow tam sëy nga ak màgget yow tam sëy nga ak màgget boo sëggee ci tuunu màgget googu ko bu ma jaata xaaral bu ma jaata parti boobu noonu damaa intéressé ay ca dikkal waa léegi man nee na man su ma sëy ak màgget war naa mën a sëy ak màgget parce que moom day wax ba pare duurloo boppam nee nga man 45 ans laa am kon man sama âge bu ma sëyee ku am 60 ans wala ku am 60 et quelque c'est bon parce que yaa ne 45 ans laa am mais yow imagineel yow xale bu am nee nga 36 ans nga am xaw ma 35 ans noo mën a sëyee ak paa bu am 65 ans plus de 30 ans d'âge kon man su ma sëyee ak màgget man normal na parce que yaa ne man 45 ans laa am
kon man su ma amee jëkkër bu am 60 ans wala su ma amee jëkkër ju am ak nu mu mënti melit du ma toog sax naan la lii ak lii mais vraiment wax dëgg yàlla papaay ñoom du kaa moom wax dëgg yàlla amagul sax nag 60 ans jeune croustillant macha allah tubaarikàlla macha allah parce que mu ngi liggéey ba tey demagul retraite te retraite 65 ans la entre 63 ans 65 ans wax dëgg yàlla billaahi wallaahi ak sama bakkan doom amagul 60 ans mu ngi ci 50 et quelque yooyu yàlla rek ma tiim ku dee ñu ber la croustillant kon nag yow bul foog ne da nga am màgget foog ne ñëpp màgget lañ am wax dëgg yàlla elle était un bon pain croustillant caramélisé avec des yeux verts ba tey sax mu ngi croustillant mais nag man su ma sëyee kon moom sax 60 ans normal na parce que nee nga 45 ans laa am kon mère bu tojotoo ak paa bu tojotoo mën nañoo ànd mais imagineel yow mi nga xamante ne tubaarikàlla dangaa am 35 ans di sëy ak paa bu am 64 ans 29 ans de différence d'âge côté boobu rek laa amoon ci lu ma lay tontu maman continuer nga doxalaat tubaarikàlla ñu décortiquer maay besti sama sista ngay ci tuunu màgget googu kooku au moins sa jëkkër la man tamit bu ma sëggee sama tuuru yaa ma gën a naw moom tamit sama jëkkër la loolu du kaa waaye di dem ci ay màgget yoo xam ne ay waa yaa ma gën a naw di sëgg ci seen tuun yu xonk coy ne yu golo di ci laab suba ngoon guddeeg bëccëg ay day di la xeeñ suba ba guddi jot ak ay saw loolu rek dafa metti comme liggéey est-ce que yow pour apaiser sa xol bii doo jéem a uti beneen liggéey est-ce que gënu ko tamit nañu waxante dëgg. non est-ce que doo jéem a changer liggéey. parce que man dama defee ne peut-être liggéey bi ngay def moo métti mënatoo ko supporter. léegi xam nga nu ñuy def peut-être da ngay ñëw ma boole la ak salbu tous maa ko dugal ci Shogun bi wala ci Awa Dupont ñoom ñaar Awa Dupont marraine bu baax la ñu dugal la ci Shogun bi. nga liggéey. non non bu bi am na xaalis may doo génn sa kër kaay Mama Diatta bu leen may pip noonu mais yow xoolal. ok tuunu golo gu xonk googu. tubaarikàlla duma changer liggéey. waa duma changer liggéey même bu dee loolu dama koy def moo gën toog ci TikTok bi di yalwaan mais yow li ngay def nii ci TikTok bi chaque 14 heures ngay wut importance. nga ñëw lal sa benn darab bu weex nit ñi di joxe fleur nga naan merci ma chérie merci ma chérie di ko dajalaatu ba mu nekk paypal parce que ci paypal ngay récupérer comme comprendre nga ci paypal ngay récupérer des fois nga def say live privé nit ñi fay 5 euros 15 euros nga dajale ko kon loolu dem wuti liggéey yaa xam da ngay laab yaa xam da ngay raxas yaa xam da ngay bale moom moo ko tane mais yow amoo liggéey fayoo sa retraite man ay MLR yii duma ci dugg parce que MLR tey mu dox suba du dox mais yow na la leer na yow ci tuunu golo yu xonk yooyu moom nga yor parce que dijjee am na 65 ans te fii ak 5 ans tamit mën naa dem maison de retraite wala ñun ambulant yi tam ñun ñooy ñëwit bu boobaa tam noonu la ñuy ajee xuur yi rek ak tuunu golo gi la ñuy yaawi ba mu sës macha allah dugal ko ci vaseline poudre ko kuusal la ko ba mu baax buñ la ko kuusalee tëralaatal la ko yaa ngi dégg bu sawee nga wooñu macha allah ñu génne la raakool yi bu fekkee nag yëf yi dafa ëpp doole dañ koy dugal raakool bi ci biir kii bu ko defee buy cabinet muy jaar ci raakool bi yooyu yëpp ma tëral la ko vaseline la ko tëralaatal la ko parce que paa nga yor yow yàggatul à tout moment 70 ans mën na ñëw altaxaayam parce que boo demee ci maison de retraite yi ay 70 ans nga fay fekk am na sax 60 ans 60 ans sax am na 50 ans sax am na fa parce que des fois nit paralysé yoo xam ne dootul mënal boppam dara dañ koy indi ci maison de retraite yi des fois xale day am genre feebar yoo xam ne xale yi sax dañ fay nekk te on sait jamais dans la vie mu ngi noonu wér nag laa koy ñaanal ak yëpp ak loolu mais yow it tuunu golo yooyu génnoo ci parce que yow it malade nga yor ma chérie du noonu. c'est bien ñun màgget nag laa sëy duñu bàyyi suñu liggéey bi. waaye yow tam sëy ayca damay dem sax damaa demoon liggéey amul yàppaagal ankay damaa demoon liggéey bàyyi door wàcc amul kay nag am na à 30 ans différence. yow tam sëy nga waaw merci màgget beaucoup Mama Diatta. boo sëggee ci tuunu màgget googu kooku au moins sa jëkkër la
man tamit bu ma sëggee sama tuuru yaa ma gën a nëw moom tamit sama jëkkër la loolu du kaa waaye di dem ci ay màgget yoo xam ne ay yaa ma gën a nëw xaaral Mama Jaata may ma waaw man bu ma sëggee ci tuunu màgget génne naa sama yaay location ci tuunu golo gu xomaat gi waaw kon yaa ngi sangu ji ok Mama Jaata ba pare yow ci tuunu golo gi nga dugg noonu amoo ci kër amoo ci dara ndeysaan sa yaay ba tey mu ngi luwee man nag yàlla def na ba ma duggee ci tuunu golo gu màgget googu man lijjantiku naa ci mais li gën a bon mooy di sëgg ci tuunu golo gu màgget di ko xeeñcu guddeeg bëccëg mu lay utiliser tubaarikàlla masala di la roof ay koy di la roof baaraam du kër du dara 10 ans de mariage yaa ngi doog a am permis man damaa jaxasoo keroog bi nga wanee Renault bi naan oto ñëw na yàlla na ci kër topp sama yaay moom dafa luwee amagul kër ah bu der yàqoo na aajo faju man dinaa sëy ak màgget tubaab may roof ay koy sama der yàqu ci ñu naan tubaab la am yow déjà ki la takk sax yow rus ngaa ànd ak moom parce que nee nga des fois danaan la kañ dem doxantu ji nga ne ko àndal ak Tijaan parce que da nga rus a ànd ak moom ci mbedd mi waaw bu der yàqoon na aajo faju man kala naxa kattandayam ba ma duggee 2 ans laa lijjantiku génne sama yaay ci location mu fexe mu yóbbul ma sama mag Europe ma am sama yu ma ci réglé yooyu daa di ñëw mu ngi noonu toog génn ba mu xamee ne yëf ya safe maal ma toog lijjantiku toogee naa ne dem toog waaye yow 10 ans nga sëgg ci tuunu golo gu màgget ay xuuram xomaat du kër du terrain du dara ba tey sa ndayang ci location ma chérie xoolaatal sa bopp bu der yàqoon na aajo faju 10 ans de mariage di dooga am permis de conduire oto nga def Renault man rus naa yor Renault man tey bu ma doon yor oto kala naxa katta ndayam bu dul Audi Sport Volkswagen wala Mercedes wala BMW kon man du ma dawal man ay Renault rek Opel bu ma ko naree yor katta ndayam jël ay terrain moom moo ma ko gënal dofu xaraam bi nga door yor sa oto boobu di téen mel ni dof jamaïcain di la jey naan la yaa téegal kay ndey man boo ma toppee man da ngay sànku man ku neex laa rek ku toog di wéttaliku ni ma toogee nii rek lu ma bëgg a décanter dama koy décanter maa ngi lay pousser au bout di la manipuler nu ma neexee tax naa fi nga wane fi sa ay récépissé wane nga fi ay carte bancaire wane nga fi ay carte de vital te man wane wu ma sarap ndayam génne naa la sa ruq bu tàng bi nga génn di dawal ay oto di teen di def ay yëfu manqué di wane ay pirig te man maa ngi nii ba tey ça bouge même pas waaye di nga fi taal fi sa live kaay concentré te woo fi léegi ku nekk yaa ngi koy mentionné Nabouda mu ngi noonu man mentionné wu ma kenn man rek maay toj nii di toj sa tuunu nday di toj sa sarab nday normal te bal tàqut fetal jógu dama lay saaga parce que nee nga bëggoo ko la saaga maa la saaga maa ñaf ndayam waaw kay mu ngi noonu man dama réew ba dof man dara safuma man wutuma renfort yow yaa ngi nii sa live fu àdduna bi yëpp nga woo Serigne Ndandite nene di def diviser pour meilleur ña man soxlaw ma kenn nga dajale sa 100 personnes yéen ñëpp ma boole leen ba ngeen mat 100 ma noqul leen te ñooñu nga xëcc ñoom ñëpp dama leen a noq benn par benn dama leen a ñuus ba ñu tëdd ñii noq naa leen 2022 ñii 2023 ñii 2024 le TikTok sa la ñaangi yaa fekk géemu caga géem bu salte nga dugg ci ngay wut classe noonu te lekkoo naanoo te nga wuti ay feer parce que da nga animé wutil ay feer jigéen day am suux xaw a jekk nii cekkate ku am ay nombaay baat da nga ni suul man je trouve que tu es laid tu n'as pas belle sa kanam dafa gudd ba pare sa bëñ yi dafa mel ni clavier sa bëñ yi dafa bari tu as trop de dents dàqoo ma chérie dàqoo ma de parce que maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dàqoo ma gënoo maa cekkatiku de mag mu dese ay ngala jolaa te perte weesuwul xale bu am 35 ans di concurrence ak mag mu am 45 ans man accouché naa te nga profitoo nga accouché parce que 36 ans fi mu toll ménopause bi gaaw na bu dee da ngay jural paa bi nga jural ko gaaw bu di fekkee affaire yaa ngi baax ba tey biiraatal ñu gis njaboot dafa baax yaa ngi dégg puudar beeg pastelu bi nii ba kañ jigéen boo tollee ci am doom da ngay am say doom wutalal Tijaan rax te nga focus sa bopp te nga dem nga wuti liggéey man dàqoo ma yooyu ngay toog naan ku ma ñaaw tey bu ñu sekkoon góor kala naxa kattandaye mu dem bàyyi la jël ma man dama neex am feeling am caaj mën a waxtaan ba pare man dama bandi yow mënoo ku la xool xam ne sa lëf dafa lewet xale yi mën dëgg ñu ngi ne patak organisé man damay fayu normal sama tëyix day def effet mënoo da nga xooñ comme man moo tax ngay toog ay film porno ngay seetaan ci ngay jële position yi boo ñëwee naan xale yi soq nañ ma def nañ ma lii ak def nañ ma laa def nañ ma laa fii xale yi dañ ko ciy teg ba mu tàng ñu teggi ko te dara du yëngu TikTok yëgul Facebook yëgul dama bëgg nga dem nga toog
safoo jigéen barke Seydina Mohamed neexoo dafa am lu la manqué oh my god suñu boroom du ñëpp lay mooñaaleel feeling yàlla moo koy def ci nit rafet téyewul góor duulkat bu am fit nga duulkat bu gëm sa bopp ga dàqoo ma maa la gën a jongama aller retour man nanguma man kenn dàq ma ci àdduna am naa feeling am naa dégagement am naa tëll te mën naa waxtaan te mën naa sañse stylé naa tubaarikàlla laa wax luy problème bi waaw luy problème bi macha allah ba pare ma stylé mën a sañse bëri ba pare bëri nag ay péri ba pare man damaa bëri ay yére yow manteau sax solo ko sedd bii yow yaa ngi dëkk France te demoo coppati tubaarikàlla Tour Eiffel sa morom yaa ngi jóge Sénégal di def manteau di coppati Tour Eiffel bi musuma laa gis nga taxaw Tour Eiffel xale bu dëkk France te mosoo dem coppati Tour Eiffel lu baax doo ko sol ay ceinture yu tol ni man ngay sol modde yére yu bàyyi yoo xam ne man damaa defee ne yére mi Caritas sa koy jënde 2 euros ba pare safoo xorom dangay neex lu te neexoo maa la gën a neex aller retour barke Seydina Mohamed mon étoile est très en haut mënoo fay sama étoile lii nag maa la ko mooñaale coow li nag duma ne pare naa ci comme yow yooyu ngay def naan c'est la dernière man nekkul c'est la dernière parce que man rakaay laa man duma ne pare naa ci coow lu de loo waxaat rek lu jëm ci man ma siifaat nii laa koy def ak yow ba waye di loola dama laa bëgg a waye di loo nga dem ba manqué ba mel ni ñetti dërëm bu juróom ba réer war a taal sa life di xuloo rek man looloo nekk sama objectif te maa ngi koy atteindre teg la nga juróomi live yoo xam ne man ngay tontu tout le temps man looloo ma ci intéressé ma lay cuq ngay génn di ma tontu jeex na nag léegi nag maa ngi ñëw fay l'émission oui elle est ridicule te ridicule ne tue pas elle est trop ridicule mu ngi noonu man moom gañantew ma man damay fayu rek heure boo génnee ma génn léegi nag maa ngi ñëw coupé di leen wax rek tubaarikàlla sadaxalaawul azim tàccu leen loolu yal min bee fi jaaroon doomu Pikine bi lii dama doon discours ci 1er janvier bi xam nga joomaay dafa discours ndax dama ne ko duma la tontu 2025 sama 31 la bëggoon a yàq ma ne ko doo ko yàq ma raklet defal samay costume te costume xale yi ngeen di saboté bàyyi leen ko loolu oversize la costume xale yi oversize la waaw mu ngi noonu costume xale yi oversize la loolu moo nekk look bu bees man maa ko jënd noonu dama doon créer gis naa ngeen di saboté ëppul de oversize la moo xew dafa stylé parce que 24 bi dañoo rëkk costume yu xat ñu def na ma defal leen oversize léegi nag 31 bi mënuma la woon a tontu parce que dama doon feetu léegi Adamo merci beaucoup ci fleur yi mu ngi noonu di gërëm tubaarikàlla mënumbe sama góor di la gërëm sama papa jooju mënumbe di gërëm ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di leen baalu àq di leen wax ne leen nag 2026 bi am na ci yeneen yoo xamante ne nag di ngeen ko gis nag ci Rox parce que nag ña ma joteloon ay 2022 ay 2023 ak 24 ñooñu dootuma leen tontu wax dëgg yàlla ñooñu moom c'est mort maanaam ñu yàgg ña ma doon ñooñu moom duñ ma topp ci 2026 bi buñ doon génn fii ba suba di wax c'est kii c'est mort ak le vrai sama waa ji de ñëpp ku lim juum waaw comme nag moom moo angaaru moom xam naa man nag moom dañuy dem ci 2026 bi rek ma di ko grignoter noonu di ko xaw a kiyaale mais nag wax dëgg yàlla moom kii yeeg ñeneen ña ñooñu duñ dégg seen tur ci 2026 bi ñooñu c'est rayé lii kay moom man maa leen ko wax fi mu toll kay man moom rek laay topp moom sël besti sël moom rek laay topp ñeneen ñi ciy pëtaxlu ñooñ di ci dugg ñëpp bi laay da ngeen koy yàq parce que duma leen laal duma leen jege sama guerre ak yéen jeex na 2022 ba tey du ngeen ma topp 2026 nokk leen ca xaj ruq boobu ma leen teg ba 2027 fa ngeen di toog ça bouge même pas mais pour moom duma ko may yotaa parce que dama ko bëgg a waye di loo te maa ngi koy waye di loo mu ngi noonu léegi nag kon gars yi merci beaucoup di remercier ñëpp maa ngi gërëm sama waatim bu baax di leen wax rek ne leen kenn mënu maa jaxaseeg yéen rek laa am parce que bi man heure bu mettee yéen laay gis waa fii tim bi tasul te chaque jour bàyyi leen naan tim bi ñoo yàqal Rox
tim bi yàqaluñu ma dañ may defaral kenn mënumaa jaxaseeg ñoom parce que yéen ñooñ di ma jéem a jaxaseeg ñoom pare woo leen pour dëggal seen bopp xam naa seen stratégie Rox mi am tim da leen di déranger sama tim kenn mënuma jaxase ak ñoom lu ngeen wax ci ñoom yàq ngeen ko moom duulkat boobu toog naan doo faral sa tim dafa xamul lan mooy xew ci suuf ñun bu ñu amee suñu problème ci suuf lañ koy régler bu yéegee ci kaw fekk na loolu xew na ci suuf ay weer yéen da ngeen ciy doog a jot parce que man nit ku mel noonu laa man su ma amee lu may wax ak sama nit ku ma ko séqal ci suuf laa koy séqal comme moom duulkat la ci kaw lay xool dafay foog ni lépp ci kaw lañ koy régler kon nag yéen ñooñ di wax naan timbilaa da ngeen di yàq seen wax parce que mënoo leen maa jaxase ak ñoom loolu moom dama bëgg mu leer man gor laa bu ma xasee ba téye naa mu ngi noonu man fii ñi fi nekk ñoo ma ëppale téeméeri yoon ay nit ñu namul dara lañ ñu toog rek di wéttaliku nekkuñu benn emprunté jéeg ñii seeni liggéey lañ yor ñii seeni jëkkër jënd ay kër ci Europe bi kon fii ay emprunté amu fi yooyu yëpp ay genre dénigré la pour dàq nit ñi mais fii kenn faalewu leen live Rox su day neex nit ñi dañuy wéttaliku merci Jula fii même bu ñu rayantee tam mën nañoo àndaat ci suñu biir xuloo nag moom du ñàkk bëñ ak làmmeñ a dëkk ñëpp ay jote mais jote bi noonu ngeen ciy pëtëxluwaale foog ne mën ngeen a yokk xar mi karaw loolu mënta nekk arrêté leen kon jërëjëf maa ngi leen di remercier yéen ñëpp maa ngi coupé merci sama doomu ndey sama njaagu VIP mbarakata góor jigéen bi borom paa bu tojotoo bi tuuti merci beaucoup di leen remercier yéen ñëpp waa maa ngi nii di ñëw yaa yéen ñëpp waa maa ngi nii di ñëw yaa maanaam seen cofeel ci man mënoo koo génne toog nga fii wax nga lu nekk mais tey la ma nit ñi gën a bëgg tey la ma xale yi gën a def profil ma di la wax ne la suul ker du ko teree feeñ as continuel as kii kay waxuma la ridicule nga pare fa dem ci Dieyna boo pare fu ne pour walla ne déglu naa la ba nga demee ci Dieyna dalaa ne man mayuma la njëkk Rimouche moo la may njëkk parce que daf la respecté Dieyna ne la man mayuma la njëkk kon xam nga seetaan naa la xarit dama la topp xamoon naa li nga doon pare boobu yaa ngi réunir sa élément yi parce que xam nga ne bu ma génnee rek dëgg bi wàcc ak xaaral waa léegi man ak moom kan moo ci réunir Rox da ngeen koo xam ci naan nit ñi kaay nga geeral ma waa léegi yow mi nga xam ne yow yaa ma mën yaa gañe ci bureau de vote yëpp man de yow laa gis nga yow maanaam sa live bi yow mentionné nga ci téeméeri nit ak juróom-ñaar bëgguma tudd sax seen tur yi yow ku ne mentionné nga ko nee nga diw te nee nga yow yaa gañe ba pare ma chérie nekkoo gerkat doo mentionné kenn gerkat buy toj sa sarab nday day toog ñapp sa xoon ba sa gat gi siit mu bàyyi la nga dem man damaa mën a guerre de ma chérie pour yow nii man sama guerre ak yow soxlawuma ci kenn man cundum man maa toog yow yéegal nga ku nekk sa panel boobu mentionné nga ku nekk woo nga ñëpp man danga ma fiy dégg man ma woo fi tudd fi turu kenn parce que xam nga lu tax jéeri joor ndeelaay sama maam maalikuma ndeela ma làggee njóob teñte yaasin jenn laman saas ma coro fay saas baag danay ëmëri ngoone sabel sama maam yépp ay ceddo lañ li tax Sénégal am indépendance samay maam bokk nañ ci man samay maam dañoo guerre ay guerrekat lañ man samay jikkoy maam laa yor naay nis kaput man soxlaw ma kenn ci sama guerre yow yaa ngi ne dangaa dem allier plus de 20 personnes 30 personnes yow waa TikTok bi yëpp nga allier ñama noqoon daaw ak ñama ñuusoon daaw ak ñëpp mbëtt yi parc an ñëpp a génnaat xool leen ñoom ñaata personne lañ ñoom ci sama kaw man maa ngi toog nii di wax te soxlaw ma fi kenn Rosie mi sa bi mu waxee dama ne ko noppi déedéet parce que man noonu laay gérer Rimouche ci moom la yor peut-être des fois day gis loo xamante ne bu ci waree décortiquer da ciy décortiquer mais Rimouche kenn du ko geerloo parce que ñàkkul fayda ba man ma yeb ko yeb goo xam ne ba damay toog naan ko kaay nga geeral ma sekkuñu sax loolu damaa respecté ko man geerkat laa yow yaa nekkul geerkat
parce que yow sa live da ngay toog rek ngay tudd diw nangam diw moo torox dem ngeen seetaan diw yow dimanche daawoo taal live keroog dimanche dangaa traumatiser sa cerne yi nga taal live naan xool leen kii dem leen live am ngeen seetaan foog ne man damay ñoddi kooku duma ko ñoddi yow moom laay ñoddi kaay man duma ñoddi kenn de ñi ngay mentionné ñëpp barke Seydina Muhammad bu ma leen naree ñoddi yàlla na ma yàlla soppi golo ñu may sànni ay banaana may lekk damaa mën a guerre yow rek laay topp ma kenn yow laa naan yóot ba nga ñëw di la wax li may wax nga di ko dégg ñooñu duma leen cop duma leen laal as continuer as ñëwal su baaxee ñu dem tappate live bi nga leen di dajale ñoom ñëpp ci nga jéemee nag fay coow li pour comme ça man bu ma tontoo rek ñoom ñu daal di may tax comme d'habitude rek jëlal la pas parce que dañ la bëgg lenn laa lay expliquer da nga foog ne da nga mën xeex da nga foog ne da nga intelligente tu ne l'es pas ci sama xeex bi laa ko xamee ak yow barke alxuraan karim parce que da nga impulsif de trop jëlal sa temps te gis nga beneen yoon balaa ngay duggaat ci beneen xeex parce que léegi ñu déggaat la ci coow man moom c'est fini mais léegi ñu jéggaat la ci coow balaa ngay duggaat ci coow woowal sa waay mu ñëw as waaw vas-y. xam nga yow nee nga Luka wees biita Luka xam nga yow nee nga sama waatim dañ maa bëgg yow déjà foofu rek ngay xamee ne man maa la gën parce que fii ku baax ñu bëgg la parce que man nit ku mën a maslaa laa nit ku bëri jàmm ba pare man nit ku xeeblu laa man dama mën a yéegal sama nit man ku ñëw ma yéegal la ma valoriser la moo tax li ma am ko pourtant am nga 2 millions mais yow amoo ko xale yi kenn du la xeexal boo gisee jamaïcain yi nii daal di ci laxasu nii xoolal ñi nga xëcc ñëpp da nga leen di utiliser nii parce que guerre bi tàng na ci yow li ma lay nokk neex na li ma lay nokk croustillant na parfait na nokk yu metti na moo tax ku nekk fi mu toll nii yow nga di ko mentionné mu ñëw man mentionné wu ma kenn man seul man képp man nit ñi dañ maa bëgg parce que dama baax yow 2 millions abonné nga am mais boo xoolee man gisuma la ak xarit gisuma xale yi taf la di la sargal gisuma dara ci yow ñii nii ñëpp xam nga lu tax arme de guerre lañ la def parce que jote nga ak Rox looloo tax ñu ñëw pour peut-être ma bëgg a mettre mal Rox looloo tax ñuy ñëw di la tudd comme genre truc yooyu genre manipule bii nga def nag munoo ko parce que man munoo tas sama tim lii nii affaire saytaane moom nga doon def fii affaire jaxase affaire manipulatrice nga doon def mais jàllu bi nga ko defee tim bi ñëpp a génn bi nga ko defee tim bi ñëpp a génn ñoom ñëpp a ngi fi de dañoo am benn instant ku ci nekk rek dangaa nekk ca la neex pour lijjanti sa bopp parce que dañoo yor famille mais ñoom ñëpp a ngi fi nee nga man damaa impulsif musuma impulsif dama la doon woo ci sama rythme guerre bi ma guerre ak yow noonu la comme guerre bi ma guerre ak yow noonu laa mën a guerre ak yow pour yow ngay taal di génn sama impulsif tey moo ma may ngay taal di taalaat di wax ci man di taal di wax ci man ba man li ma bëgg man ma am ko ci yow ku nekk ak ni ngay guerre ak moom am na ñu ma yàgg a cottal yàgg maa geeral te musuma leen a mentionné mais yow booy taal même pas 1 heure de temps damay taal parce que noonu laa gémmeek yow te heure bu ma ko defee yow boo xëyee da ngay génn tontu ma heure bu ma ko defee da ngay génn tontu ma mënoo guerre maa la dàq guerre barke Seydina Mohamed tu croyais que tu es intelligente tu es trop bête ma chérie TikTok c'est la ñangi Facebook laa def 10 ans ak ñagi ak ay faux compte ruq ko ba mu nooy may kontaan ma ni ok li ma bëggoon am naa ko jamaïcain yi naan la nii man jamaïcain yi man miis naa seen game ndax ñoom ña lay commentéral fee ñoom ñoo may commentéral benn kii la rek benn lobby la ñoom ñiy dem foofu naan la yow yaa fi nekk ñoom ñoo ñëwaat fii même chose man loolu it's okay loolu dama ko yàgg comprendre pour commentaire yeeg noonu ku taal dañ naan la yow yaa fi ne nga topp jamaïcain yi ñu lay ràngati rek naan la toj nga fi ngay gën di live yow looy gën di taal di live di wax ci man rek may gën a atteindre sama objectif ci yow moo tax ma chérie ma ne la tu n'as pas intelligent tu es bête
man mii maa yeewu man maay geerkat bi su baaxee ñu dem siifal ñëwal ñëwal. li tax ñu jiital la man je comprends pas lu tax ñoom ñu teg la ci kaw ñoom ñu nekk ci suuf je comprends pas ñoom ñëpp lay seetaan ak ñoo intelligente ak ñoo am xel ak ñoo mën a xeex ak ñoo am patience après dëggu sa waatim dañoo sincère parce que salatul fatiha ak ñoo sincère dama leen di déglu amul ku ma ci xamul ci ñoom ñëpp lay déglu xam nañ ko ba pare tamit bàyyi hypocrisie bi nga nekkee sa waatim bu ñu amee xeex ñoom nga war a faral bul faral keneen am naa leen boo paree di nga dem ne na mu ngi ñuy jaxase bu la neexee xalaatal lu la neex dëgg kaani la sa waatim bu ñu jotee ak kenn jëlal seen paar ñoom xaaral xaaral may ma fii déjà moom xolam neexul ci maanaam déjà moom xolam neexul ci mu gis nit ñi di ma bëgg ni ma am tim ñu may taala live ak taf sama photo moom loolu moom neexu ko déjà fii nii li mu wax wane na ko déggoo mu naan lan moo tax ñu lay topp kon déjà moom mu ngi waxee jalousie te déjà mu ngi defaraat beneen manipule boo xam ne pour bëgg a tas sama tim bëgg ñëpp dem wan ma ginnaaw pour moom mu mën a atteindre objectif ma elle est très dangereuse duulkat la manipulatrice la fii nii da doon manipuler tim bi maanaam moom dafa jalousie man mu gis ma nekk benn sagaru nit ma am benn popularité bi nit ñi bëgg ma déjà moom mënta loolu moom mënu koo muñ maanaam mënta digérer loolu daal affaire bi da koo naqari loolu la doon jéem a manipuler parce que moom xam na ne sax day jaxase ndax bi muy waxaat mu ngi wax ci suuf naan waaw yaa ngi xam naa sax di nga ne damay jaxase waa léegi yow koo xam ne nee na moom du seetaan kenn te waxaat na ci biiri wax nee na moom foo kontam la yor fu nit dugg mu dugg fa kon kii kon amul vie waa léegi kon kay man kay kii man maa ko démasqué parce que may bés biñ doon wax muy woote classe kon ci biir coow li xam ngeen ne amul vie xam ngeen ne xëyul gontul man bi mu doon commencé di live di ñëw 14h mu taal naan maa ngi doog a wàcc ci laa woo Fatou Sow ba mu ñëw ma ne ko Fatou Sow kii ma gis mu ne ma naam ma ne ko amul liggéey mu ne ma rog su déedéet kii nii day liggéey taal live ma ne ko barki Seydina Mohamed kii liggéeyul te man na ma ko xalaate woon noonu la amee te pourtant bi muy doog a commencé live da doon wax ne moom day liggéey mësta liggéey France dama koo démasqué maanaam kii toog di leen xeebal seen sëy yi kii toog naan soq nañ ma kii toog naan lii kii toog naan laa man atteindre naa sama objectif pour sénégalais yi xam ne lim leen di wax lu ci bëri dara du ci dëgg te bu ngeen gisee arñe bi nii day nappe parce que xam nga lu tax TikTok bi gagne-pain wam la buggul ku ko yàqal moo tax muy nappe di ñàngulu mais du dara maa ngi ko dégg mu naan bëggoo nga taf dijee man kay taf naa dijee de parce que photo boobu noonu nga gis noonu ma génne ko noonu ak leel bi man maa ko génnee lii bind ko nga yóbbu ko police man taf naa dijee de borom leel boobu ma wane ak sama bakkanu doom moom la ba pare photo bi photo groupe la dijee mu ngi ci ànd ak doomam bu jigéen mu ngi nii xolal ok baax na asuja bi dégg naa la. waaw bu jógee foofu waaw léegi dama laa bëggoon a wax ne la photo bi dijjee la moo ci toog ak ñetti sëtam ak doomam bu jigéen ak sama bakkanu doom photo bu borom leel boobu noonu ngeen di gis koo koy dijjee te photo boobu noonu 2018 la xaw ma 2017 photo boobu yàgg na de xam naa sax gën naa xobi daas noonu photo boobu man maa ko génnee parce que kenn amu ko woon ci internet bi. même amaan naa sa beneen photo boo xam ne yaa ngi défilé nga def sili bu neen nii barke salaatul fatiha billaahi wallaahi wal kitaabi yaa ngi ci léttu ay terees nii banaana ko ci kaw def 2 pièces ngay défilé nii ci benn restaurant Sénégal billaahi wallaahi wal kitaabi 2018 la xaw ma 2017 la ma ko dijjee yónnee woon mu ngi nii ci sama téléphone nee naa la bali man maa ci toog keroog bi nga toogee di wax naan dangaa am bomb booy génne duulkat nga boo yoroon bomb génne nga ko parce que defaat naa la fi lu jar génne bomb te génne woo dara
billahi merci beaucoup mu ngi nii photo bii nii ngeen di gis nii photo bii man maa ko kuppati moom moo ci ànd ak ay doomam photo bii ci sama téléphone la nekk mais nag duma ko taf nii parce que taf naa ko fii xëy na yow yaa ko capturé wut man ragaluma police ragaluma tribunal man tubaab bu nekk RSA mënul ci man dara damaa yor sama avocat di ko fay est-ce que yaa ngi dégg ngay tiitalaata noonu nga mel ni kuy wax ku ragal police photo bii nii ngay gis nii borom leel bii ak sama bakkanu doom moom mooy dijjee moom la da cee ànd ak doomam ak ñetti sëtam moo tax génnew ma photo complet bi te bu du woon Rosé ma génne la photo complet bi léegi wan la ko nii léegi man damaa yor we ma di la wax ne la yoroo ci man dara ma chérie boo yoroon say bal dóor nga ko bu yàgg maa la wax lii man maa la wax lii de police boobu nag ngay wax yaag police ak boo ñëwee wax kay bind plainte baak ñëpp laay toj bu ma taxa wax waay ngay may sa bopp importance yow sa jëkkër RSA lay jël te yow déjà micro entreprise bi nga yor nee nga 800 euros ngay laal at bi yëpp kon man maa leen ëpp doole fii bu fekkee da nga nekk social kooku bu fekkee da nga collé kenn procédure sociale bi moom moo lay jëlal avocat ba pare avocat social yi bu ñu bindee benn feuille pare nañ ci avocat xaalis la xam nii xaalis bu taxaw ci lay taxaw ci say mbir avocat social yi fajaluñu kenn man mënoo ci man dara man damaa yàgg Europe ma chérie ba pare maa ngi liggéey léegi nag dama bëgg nga ñëwal ma ci parti bi muy dénigré ñi nga xamante ne dañuy def comme genre nours parce que dafa am parti boo xam ne ñiy def nours da leen ci dénigré waa as ñëwal ma ci côté boobu wala ki am parti boobu mu jéem ma koo indil ñu continuer rek ñu décortiquer mu ngi noonu te nag bu bis boo weddee ne dijjee nekkul RSA génnal ne ma dijjee nekkul RSA ma tegal la preuve yi léegi. Rox benn parti la bu ma tegal ko. moo nekk parti bi muy waxee naan xaw ma lan tuunu tubaab yeeg bunu tubaab yeeg xuuru tubaab yi. xaaral ma recherché ko. waaye ñëwal. ma chérie ma wax la ñii di liggéey EHPAD billaay ñoo gën a tedd xamoo li ci EHPAD ana ñiy liggéey EHPAD yi ana ngeen wane leen seen bopp ñooñu li ñuy fayee ko ci xaalis amatul. léegi as continuer ñu décortiquer tegal lekk continuer. xaaral maa ngi di ko teg benn kii quoi. waaw mu laa teg naa. mu ngi noonu. balaa maa bëgg a dee mu naan day conseiller waate kaay tey jii man maa lay conseiller ma petite sœur dam mu kaay nga jël sa chaise nga toog nga déglu conseil ma jox la conseil yu pertinent ba pare xale yi nga yàq Sénégal jël xale yi yàq leen di live sa live fi ñàkkeste yi naan koy bu dëngak tubaarikal lëf lu xóot ak jambante ne ko nii di jaay ko kii yow xanaa xamoo góoru sénégalais yi bëgguñu genre jigéen bu mel ni yow xanaa xamoo góor ñi boo bëggee sexe nii sexe boo ko bëggee bu ëpp nii dañ lay ragal góor dafa bëgg lu muy namm tuuti ba pare yow conseil yi ngay conseiller nit ñi ñun suñu góoru sénégalais yi soxlawuñu loolu ñun suñu góoru sénégalais yi dañoo bëgg lekk booy conseiller dangay conseiller ne xale yu jigéen ñi nañuy jënd sëdda yaax di jënd ginaar di roof tubaarikàlla c'est propre. parce que fa ngay man damaa dof ay ci ma dikk ci Alice les pays merveilleux Alice les pays merveilleux lii la ñuy wax déjà moom yi muy wax nii ci imaginaire la ndax moom yorul kuy dem sport moom paa bu mokk la yor këram maanaam déjà démasqué naa leen duulkat international bi moom yi muy digal xale yu jigéen ñi moom looloo ko manqué yi muy wax nii vivre ko parce que moom yorul kuy dem sport billaahi wallaahi wal kitaabi ak sama bakkanu ñaari doom yi paabu leel bii nii ngeen di gis nii xale yi di ko profil bu dul jëkkëram yàlla bu ma yeewu suba sama doom yi rek laa bëgg duma leen waate ay fen te xoolal bi mu génnee assumé wu ko dane xaw naa niroog sama jëkkër waaye du moom ak yàlla bu ma rawanteeg sama yaay moom mooy jëkkëram mais waneel doo wane ñu gis déjà lii laa leen di wax ci mën a duulam di toog naan kuy dem sport te yow kenn tëlu la yow ki nga yor banaana bu nooy nepp la yor xam naa ne banaana bi moom ça te fait du mal